ok mbokki internet Kër Massar point info ñu ngi leen nuyu di leen ziar tey nag ñu ngi fii di rond point station Kër Massar fi nga xamante ni moom mooy buntu entrée Kër Massar waa collectif des habitants de Kër Massar woo ñu fi tey par rapport ak benn sitting ak benn point de presse bu ñu doon woote di fustiger li nga xamante ni moom moo xaw si entrée Kër Massar bi muy rond point Kër Massar mooy foire bi nga xamante ne maire yi de Kër Massar érigé na ko fii nii si événement yi nga xamante ni ñooy waaj ñëw mooy Korité bi ak les fêtes à venir. tey nag collectif des habitants de Kër Massar regroupé autour de la population de Aïn Mady woote woon pour li nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne moom la fi mairie bi def érigé fi foire bi pour les fêtes au moment où ñu ngi nekk ci travaux autopont de Kër Massar ngeen gis déviation yi nga xamante ne moom moo fi am circulation bi gën a métti gën a tar donc mu nekk situation bi nga xamante ne waa Kër Massar rafetluñ ko jeunes rafetluñ ko taxoon tey ñu woote fi nag def benn point de presse def benn sitting pour dénoncer ko xamal ne aussi am na yeneen plan d'action yi nga xamante ne mu ngi jëm si kanam incha allah dina leen toppal mbir mi ba fu mu yem soobee yàlla. man maay porté parole marché Aïn Mady Kër Massar mu bokk ci cité bi ñoo ngi rafetlu vraiment collectif bi li ñu sos nii ñuy wax rek ne aw askan suñu bëggee baax jeunesse bi dañuy taxaw gis nga jeunesse fu mu taxawee ci kanam aw askan rek war nañu am yaakaar que ne askan woowu dina jag te yàlla dafa wax ci alquran mu ne inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim yàlla du soppi aw askan la dul askan woowu ñoo jóg taxaw pour soppi seen bopp kon il faut ñu taxaw seule la lutte libère man nag damay faral di wax ne nous sommes assistés à une comment dirais-je l'histoire retiendra que ne un accident de l'histoire s'est produit à Kër Massar moom mooy maire bu ñëw nekk tudd Moustapha Mbeng mu nekk le maire le plus nul de l'histoire de l'humanité je ne dis pas Kër Massar rek te loolu je pèse bien mes mots du lu may parce que xamul dara imaginez-vous marché Kër Massar nekk marché bi nga xam ne moom mooy engagé presque le recette yi gën a bari ci Kër Massar mais mu doyadel marché bi du ñu seet si du ñu wallu bu ñu amee inondation du ñëw du ñu toppatoo bu ñu tëjee suñu marché bi loolu aussi ça fait partie de l'histoire Kër Massar kese la marché bi tëj ci Sénégal yëpp pendant 1 mois quelques jours massawuñu sax dem nañ ay yoon seeti ko mais xoolal c'est quelqu'un bu nga xam ne ni il est vraiment arrogant franchement ba léegi je pèse bien mes mots su fekkente ne am na ñu koy waxal te ñun suñu marché bi am nañ groupe bu nga xam ne am na ñu ko fay waxal su fekkee am na ñu koy waxal nañu wax ne ku tudd Baye Niass Kobar nga xam ne moom mooy le président de l'association du marché doy vraiment rafetlu ñu dara li muy def lii fi xew nag muy foire bi par A ou par B dina ko fi jëlee te yaakaar naa ni taxaw nañ ci tey c'est le premier acte bu nga xam ne ni def nañ ko fii te bu soobee yàlla loolu la ñuy continuer moom sax daf fii jógee on réclame une délégation spéciale immédiatement. maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant maa ngi tudd Florian Diatta représenté ki nga xamante ne mooy curé Kër Massar di wax ne rek man maa ngi ci lu ñuy wax bureau du conseil pastoral paroissial ki nga xamante ne mooy curé Kër Massar yebal ma tey pour ma ñëw sànni kàddu dañuy commencer d'abord pour magnifier li nga xamante ne mooy geste bi nii ñu amal di remercier population sénégalaise ci peut-être nu ñuy dundee entre catholique ak musulman mu nekk loo xamante ne lu am solo curé bi di ko magnifier waa Kër Massar di ko magnifier ñun personnellement Kër Massar ñoo ngi kontaan di sant ñi nga xamante ne mooy suñu frères musulmans yi nekk fii Kër Massar parce que nu ñuy dundee rafet na jéggi na dayo te ñëpp war nañ jël exemple ci loolu. di continuer di wax ne rek li nga xamante ne mooy occupation trottoir yi ñun église bi ñun on est agressé peut-être dañoo am maire boo xamante ne bëggul di taxaw suñuy cause mais on est agressé léegi sama frère Abdoulaye wax na ko heureusement que lui musulman il l'a dit mais amaana neneen la doon demee mu nekk feneen du demee nii mais tey ñun mënuñu def suñuy prière carrément parce que jaaykat yi da ngay prière façon musique bu nekk nga koy dégg loolu mënto ànd
et puis suñu autorités yi nga xam tey ñoo nekk fii sur place xam nañ lu xew yëg nañ lu xew mais faalewuñu ñu ne nag loolu day dagg tey ñun catholiques yi dootuñu nekk en reste dañuy jóg xeex loolu parce que suñu lieu de culte suñu foi la te suñu foi ku ko laal di ñu gis chaque fois dañoo nekk di croiser les bras mais tey jeunesse catholique bi yeew na am na loo xamante ne nag ñu ngi koy dégg ci weeyu bëy suñu espace bi nga xamante ne ñu ngi ci projet pour def ci li nga xamante ne mooy ay cantine église yi moo ngi koy projet moom mi ngi dégg naa ci weeyu bëy ne xelam moo ngi ci comme moom mètre carré lay bañ a dégg bés bu ko laalee moom mooy dem Barsaq wala ñu dem Barsaq dootuñu xaar sax ñu koy may ay duñ ko may un seul iota loolu na leer si boppam bi na génnee xelam ci loolu noonu loolu la am lu ma koy lancé di wax na rek ñun ñi nga xamante ne mooy église catholique fii Kër Massar li nga xamante ne mooy subvention des lieux de culte musuñu ko am ci communauté boo xamante ne ça fait plus de 3000 familles doo am subvention lieu de culte yi rien du tout jeunesse bi bu ñu dem Popenguine di def ay marche doo gis sa benn soutien ay 50 000 30 000 loolu soutien la ci une communauté boo xam te ça fait plus de 3000 familles kii daf ñu bëgg a yàpp ñun communauté bi la bëgg a yàpp waaye nag jóg nañ taxaw te xamal nañ ko ni balaa ñoo dee moom la ñuy rey balaa mu ñuy rey ñun dañ koy rey mu dem loolu lañ koy xamal parce que communauté catholique bi léegi parce que am na loo xamante ne nag dañ koy wax xaalis du ñu boole kenn waaye Matar mii suñu xaalis du ñu booleeg moom de waaye bu ñu ko yorelee dinañu ko fay bu yóbboo sa mu rey ñu comme lu ñuy wax lum ñu amel que ça soit muy dotation yi ñu war a joxe na ko di joxe su ma paree damay wax au nom ci li nga xamante ne mooy association peut-être wàllu suñu gox bi ma nekk président fii nekk Kër Massar di lancer un appel à la jeunesse massaroise gis nga bu bukki yabee gaynde ci doxin bala nañu waxante dëgg ñun Matar bu ñu yabee parce que ñun la neex ñun jeunesse bi ñun population bi mënuñu nekk plus de 590 000 nit nekk fii Kër Massar Moustapha Mbeng ñëw di ñu yàpp ñun ñuy nekk di ko xool loolu mënul nekk benn nit benn singleton nekk ci biir ci boolu kiiw ñebe nekk si biir cin du ñu sonal nañu jóg xeex ñun jeunesse bi bu ñu toogee croiser suñuy bras saa waay fii la ñuy jaar di def lu leen neex am na loo xamante ne nag nañ ko waxante ñun ñëpp nañ ko waxante ñun ñëpp ay xokkatal ak affaire yooyu noonu dañ koy tegee de côté gis ngeen fii France li ko tabax révolution française la de 1789 à 1799 des milliers de morts loolu tax tey France taxaw ñun tey jii bu dee ñun suñu bakkan bi nanguñu ko teg sur la table pour Kër Massar wala pour Sénégal avancer saa waay nañu dellu le bonheur ça se mérite comme le disait Mère Teresa bu dee ñun dañoo bëgg a am bonheur te mérité wuñu ko saa waay nañu lem suñu genn toog nañu jaral ñu dee les gars nañu jaral ñu dee tey lii nii bëriwuñu mais tey yaakaar ne waroon nañ ëpp fii parce que cause boo xamante ne ñun ñëpp ñoo ko waroon porter mais Kër Massar nañu xoolaat suñu bopp ñun dañoo bëgg a nekk ville boo xamante ne tey xoolal espace bi da ngay dugg suñu ville dañ lay saaga parce que ñun déjà trottoir yëpp occupé nañ ko suba ban façon ville la ñu bëgg ñun alors que monde bi léegi ñoo ngi wax ci ville intelligente la ñuy discuter mais malheureusement dañoo am ay njiit ñoo xamante ne seen vision weesuwul fenn seen kër la yem njiit yooyu la ñu jox ñun suñu dëkk bii te dañ leen fi war a génne indi fi ñoo xamante ne mun nañ gérer li nga xamante ne mooy Kër Massar ñii seen bopp lañ fi nekkal jël foire bi nga xamante ne jël foire bi teg ko ci yoon Kër Massar yi nga xamante ne frère am mooy encaissé au nom de quoi xanaa ñun ay dof lañ léegi loolu dañ koy xeex ba mu deñ te am na loo xamante ne nag dañ koy waxante mu jeex benn yoon nañu génn dem li nga def li nga xamante ne mooy dénoncer marche parce que kii mënu fi nekk incompétent jàngul compétence am soriwul demul fenn amul bac amul benn niveau ñu jox ko suñu réew suñu Kër Massar mu koy caxatee ñu koy seetaan kaa leen jóg def marche depuis 2014 moo ngi fii di saax-saaxe di def lu ko neex ñu koy seetaan dafa dagg nag day dagg tey à bon entendeur salut. merci beaucoup le grand yaakaar naa li mu wax leer na de église lieu de culte la lieu de recueillement la lieu de prière la lieu d'introspection la wax dëgg yàlla dañ faa soxla quiétude quoi te laay si yaakaar naa sànq mi ngi koy junju Sénégal peut-être dialogue islamo-chrétien bi demee na noo xamante ni lu ñaaw mënu fee am quoi mais tey bu nekkoon ci buntu jàkka la wala juma peut-être situation bi mën na demee neneen quoi kon nañ respecter lieu de culte yi muy église muy mosquée muy synagogue lu mu ci mënti doon dañ ko war a respecter donc bu ñu terminer si loolu ñu jox la parole au représentant de la cité enseignante, Madame Ndour. Je tiens à préciser une chose.
du ma représenté wu ma cité enseignant waaw cet représentant dañ koy délégué ca cité ba ngeen waxtaan ñu def seen point ñu ne kii la ñu délégué mooy dem waxal ñu man kenn délégué wu ma man li may wax mooy suñu koñ lay waxal oto yi ñuy jël dévier suñu koñ ba te kenn goudronné wu ko goudronné quartier Pël ya fale suñu koñ kenn goudronné wu ko jël oto yi di leen fa dévier ñun ñëpp ñu am infection pulmonaire feebar ndax poussière suñu kër yi salte tilim nee na ma wax ah d'accord suñu kër yi salte tilim te mënuñu ci dara oto yi di fa jaar se man li tax Moustapha Mbengue yëpp ñu moom laa xamul waaye man sax dama tuura turam waaye waruma woon tudda turam parce que moom c'est le dernier des maires du Sénégal moo jël ndaare liñ daan wax école naan diw moo jël ndax moom moo jël ndax il est le dernier des maires moo jël ndax il est le dernier des maires ku bëgg na nga dem wax ko faale wuñ ko toppatoo wuñ ko xamuñu ko catholique yi nag la gën a yeb ci cité Aïnoumady cité Aïnoumady ngi fii chapelle sax amuñu ko église bi ñu am ñun ñoo ko jëndal suñu bopp nañ ñu may ñu feex ñu dund dañoo bëgg a dund suñu kër yi biñ fay ñëw depuis 90 la woon dara amu fi woon ñu torox suñu doom yi torox ñuy jóg 5 heures du matin 4 heures du matin di départ 6 heures moins di dem école suñu ñun ñuy liggéey suñu doom yi jàngi ñu bëgg a ñoo yab ci Mali foro kenn duñu yab duñ ko nangu jeex na jeunes yi yéen ñi am initiative bi nag yàlla na leen yàlla fay peut-être lii la yàlla waxoon ne fii lay commencé man nag waa kër cité enseignant délégué wuñ ma li ma wax sànq rek lay wax suñu mbedd ma fa la ñu dévier oto yi yëpp ñu di fa jaar mosuñoo inondé année bii dinañ inondé ndax oto yi fay jaar dama énervé ba mënumaa wax sax dinañ inondé te mosuñoo inondé ndax oto yi fay jaar nañu defal goudron ba mu jële fa oto yi mu fay dévier moomul mbedd mi moomuñu ñun ñoo ko moom ñun ñu ko fi teg te teguñu ko fi sax ndax buñ doon teg dinañ teg nit bu am xel mais amul xel dafa dof il n'est pas mûr ma yem bu ma waxee nag loo xam ne du noonu rek ba leen ma àq dama énervé dama mer oto yi daal nañ jóge ci suñu mbedd mi yéen seen yi yéen a fa nekk yéen a fi nekk kaas leen ko suñu mbedd mi oto waru faa jaar amul goudron nañ jaarale oto yi ci goudron yi ñu defar ñun boolewuñ ñu ci goudron parce que bokkuñu ñun cité waa enseignant boolewuñ ñu xam nañu ne boolewuñu di fa dévier oto yi dafay yebaate faalewuñ ko sa nañ jàll ndar asalaamaaleykum mbooloo mi yëpp ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di leen jaajëfal si teew bi ngeen fi teew tey combat bi moom yaakaar naa ne ñëpp a war a génn parce que li nit ñi di yëg ñëpp a koy yëgandoo ci Kër Massar du Aïnoumady kese Kër Massar moo yi muy souffrir moo bëri dafa bëri à commencer par occupation anarchique gu trottoir yi nit ñi bu ñu wàccee embouteillage mooy am te du embouteillage yu oto kese embouteillage yu nit mooy am commencer forêt ba ngay wàcc di dox ba egg sa kër da ngay def 1 heure de temps ci péage bi ñëw sa buntu kër à 100 mètres de chez toi nga bëgg fa def 2 heures de temps c'est pas normal te dara waralu ko tali bi normal na lu ko waral rek mooy li ko waral mooy occupation anarchique bi trottoir la ñu wax waxuñu lieu de jaaykaay trottoir la ñu wax trottoir nag buñ ko déggee ci tali mooy fi ñu ngi di dox pour mun a wàcc tali bi oto yi mun a occuper tali bi mais Sénégal Kër Massar amuñu trottoir ay jaayukaay la ñu am nit ñi ci kaw tali bi la ñuy dox di jànkonteeg ak oto yi mun nañ la ci mbëkk ak insécurité bi ci am yëpp donc loolu c'est pas normal buñ ci jógee ñu ne amuñu trottoir déjà léegi ñu jël li des ci trottoir bi ak ci ñëw def ko foire kon fan la nit ñi di dox fan la oto yi di jaar amatuñu ko gars yi nañ ci góorgóorlu nañ ci jóg on appelle toute la jeunesse massaroise ñu jug ñu def ko benn combat ñu xam ne lii suñu xeex la parce que paa yi seen wàllu wéy na maire yi seen wàllu wéy na jeunesse bi je pense que ñoo mën a xeex lii buñ ci jógee ñu ne Kër Massar ku ko wax ci adduna bi yëpp dañ naan inondation parce que Kër Massar amul canalisation bu normal li fi commencé ci canalisation ak ci néew eggul cité bii di Aïnoumady dañ daan depuis 2007 dañuy inondé ñu jël tali defal ñu ko fii élevé tali bi kon bu tawee fan lañ jëm et on est à l'approche de l'hivernage li si ay canalisation ñu dimbali ñu ci occupation anarchique bi nañu ci dimbali je pense que ñëpp buñ jógee taxaw kaas li ñu war a kaas lépp dina fi jóge bu soobee yàlla ñu dellu ci cadre de vie un meilleur cadre de vie dund ci jàmm ak salaam
parce que bu ñu fi defalee foire ñuy waxate ñu jël maquette bi indil ñu ko fii xaw ma fan lañ jëm nañ góorgóorlu ci dimbali ñu ci on appelle toutes les autorités ñu dégg lii message bi ñu dimbali ñu ci canalisation dimbali ñu ci cadre de vie ñu dund ci jàmm dund ci salaam. tënk man wax ji li ci ëpp solo li may njëkk wax c'est l'absence de la population Kër Massaroise tey parce que tey ñun jàppoon nañ ne nit ñi tey waroon nañ fi fees dell parce que li ñuy wax pour ñoom la li ñuy dox du ma wax sax pour ñoom la pour ñun la pour ñun ñëpp la donc tey teewaay bi waroon na fi gën a yaatu damay lancer un appel solennel à toute la jeunesse de Kër Massar mais tamit suñu papa yi ak suñu yaay yi nga xamante ne dañuy xëy des fois di téye seen doom yi ci biir kër yi naan leen bu leen dem nañu xam ne ci erreur lañ ne ndax li ñuy xeex pour ñoom la bàyyi leen jeunes yi génn ñun tojuñu yàquñu suñu xel la ñuy utiliser te on va mener la bataille jusqu'à la fin tey fii la ñu commencé sit-in mais nee naa leen tant que lii jógul du ñu baax dimanche prochain dinañ fi organiser marche bu mag a mag a mag a mag a mag te bëgg nañu ñëpp ñëw bu ñu jógee foofu dinañ tegaat yeneen jéego du fii nag la ñuy waxee lépp waaye bëgg nañu yéen ñëpp ngeen jël message bi yóbbu ko ñibbiwaale ak moom fanaanoo ak moom tasaare ko ci biir seen quartier yi ak seen dëkkandoo yi li ñuy def nii du pour ñun kese waaye pour askanu lëmb la te suba bu leen jàpp ne du ñu am compte yu ñu rendre suñuy doom wala suñuy sëdde ndax bu ñu ñëwee fekk na nekk ñu ñoom ci jàmm nañu xam ne ñun on a été les premiers responsables wasalaam papa da nga bëgg a wax bismillah. salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant yéen waa cité Aynou Mady ak Medina Kal ak Kër Baka ak quartier yi nga xamante ni yëpp ñoo ko jege benn conseil rek laa leen di jox Kër Massar dañ koy def département te département dina am 3 communes ak benn maire central donc yéen fexe leen ŋànk benn ci commune yooyu muy fii ci Aynou Mady bi ngeen am ko jàpp ko bu boobaa lii dootul am yéen bu ngeen jiitee seen commune fii mais yéen duñ leen ñëw fekk ci seen biir commune di leen ko yàqal loolu rek laa leen di conseiller département bi buñ ko defee département rek sera 3 communes lay doon ak maire boo xamante ne bi mooy maire central bi yéen fexe leen rek am benn commune ci commune Aynou Mady fexe leen def politique bi ngeen rayante ngeen ko parce que léegi wot bi raw gàddu la bu ngeen tegee ñaari association rek ñëpp wooteel leen yéen da ngeen di génn te bu ngeen génnee yéenay jël maire commune bu ko ba Aynou Mady day am commune Parcelles Assainies ak Boune day am commune Kër Massar village ba ca ginnaaw day am commune ak commune bi nga xamante ni mooy commune centrale bi mooy maire central bi daal muy ñetti commune kon léegi yéen fexe leen ba am benn commune Aynou Mady bii booleeg Medina Kell ak dëkk ba la nu mu tuddati. Maam Dior. déedéet Maam Dior fi lay bokk Kër Bakka ci lay bokk fi Alaaji Paate ci lay bokk non Alaaji Paate beneen commune lay doon beneen commune lay bokk bu boobaa yéen di ngeen mën a gérer seen commune bu ngeen gérer seen commune mais anarchie bi fi am du fi amati loolu rek laa leen di conseiller fexe leen daal ba yéen ñëpp ngeen dajaloo nekk benn rayante am ci commune yi benn loolu rek laa leen doon xalaat man depuis 91 maa ngi fi juin 91 laa fi taxute boobaak léegi Amadou mi 5 ans la am mais ñun booba taluñu ko ñi ngi liggéey di daw di ñëw di dundal suñu njaboot mais léegi nag retraité nañu mais yéen a fi des yéenay dese kër yi de bu ñu leen yàqalee seen i kër seen affaire la ñun dañuy dem suñu yoon de li ñu fi dese bareetul fexe leen ba yéen seen cadre de vie ngeen defar ko ñun mënuñu ci dara salaamaaleykum wa rahmatullah merci beaucoup